yéen ñii seetaan bu ngeen mën ni nekk abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur bëggoon naa ma am million abonné. noo ngi jege waxtu aj Makka xasida gi nga xam ne nag daa tudd Muhammadukal Jamil ak gi nga xam ne sëñ bi da koo tënke Allahu Muhammad. sëñ bi daa wax ne kuy dem Makka ak Madina yóbbuloo yaari xasida yi lu mu fa bëgg am ko te dana dellu si ci jàmm. Muhammadukal Jamil moo tàmbalee madxun nabiyil muntaqa zaadun ila bayti ilahin naasi waahibil ilah. moom boo ko toppee ba ca tarjumaan ja ba sëñ bi ne wa ala alihi wa sahbihi da caa teg wahab li xaamili haadihi alxuruf maa yuriduhu fi makka wal madina bila afatin wala kadar. ne saa boroom defalal képp koo xam ne day aj màkka ba noppi yóbbaale xasiida gii yóbbaale xuruf yi nanga ko defal lépp lu mu bëgg foofa mu am ko fa. jàll nag teg ci ñaan gu am solo ci ku yóbbaale xasida gi ne wajaxal haadihi l abyaat zaadam muballixan yaa qadiru yaa qaadiru yaa muqtadiru ila baytillahi alxaram wa ila almadinati almunawara ala saakiniha afdalu salaatin wa anna taslimin. xasida gi ci topp mu tënke ko allahu muhammadu moom boo xoolee tarjumaan ju njëkk ji moo tàmbali allahumma yaa ma wahabta lii kitaabaka bi xidmati nabiyika nga topp tarjumaan ji tuuti danga ca gis wajaxal haadihi l abyaata zaadam muballigan dahaban wa iyaaban amin yaa man qaala walillahi ala nnaasi xajjul bayti. moom sax daanaka ñetti bayit yu njëkk yi wala ñeent yu njëkk yi yépp da ciy ñaanal ki nga xam ne